waaw ñu dugg ci ixlaas ma ne ko ñu dugg ci ixlaas waaw bu ñu la ne tey la weeru olof teru na tey la am benn fan chaque guddi nag da ngay def ñeenti raka ñu koy wax salaatu nuur ixlaas fukk 20 30 40 nga sëlmal nga ne subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala xawla wala quwwata illa billahi aliyil azim nga jàng ko 14 fois jàng salatul fatihi 14 fois jàng sourate ixlaas 501 fois 501 bu ne day ànd ak bismillahi rahmaani rahim yaa ngay dégg de boo noppee ci ixlaas bi nga ne allahuma urzuqni alxalaasa wa bil ixlaas wal afuwa wal afiyata fi diini wa dunya wal axirati axdi xaajati bi fadli hazihi sura al karima hindaka ya haadi xaajati ya samadu ya samadu ya samadu ya man huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad dégg nga de nga jàng ko fukk nga jàng ko 14 fois nga jàng ko 14 fois boo paree nga julliwaat ci yonent bi 14 fois daa di ne allah lillahi diinul xaalis allah lillahi diinul xaalis nga jàng ko 12 fois boo paree nag nga ne yaa rabbi bil ixlaasi xalis xulóobana minal shirki wal isyaani xaqan taxalasat nga jàng ko 20 fois yaa rabbi bil ixlaasi xalis xulóobana minal shirki wal isyaani xaqan taxalasat nga jàng ko 20 fois boo paree nga jàng nag siidil istixfaar allahumma anta rabbi laa ilaha illa anta xalaqtani wa ana abduka wa ana ala abdika wa hadidaka wa astaxtu ma a'uuzu bika min sharri ma sanaxtu abuka laka bi zanbika alayam abuka bi zanbi faxfir lii fa innahu laa yaxfiru zunuba laa ilaha illa anta nga jàng fukki yoon daa dina allahumma anta rabbi allahumma anta rabbi allahumma anta rabbi 14 jours nga bàyyi dépense sa poche bi day neex tout le temps foo toll am na koo sax xam ne sax nee na moom léegi c'est fini lii mooy wér dëm dama ko joxoon yàgg na mu ne ma nag léegi moom lii mooy wér dëm daa def 14 bi mu neex mu ne moom bàyyi na li mu yoroon yëpp lii mooy wér dëm te boo si jàppee di nga gis li ma la wax buñ nee weer wi teru na am na 14 jours nga def lii ma la wax suñu borom naanal defal sutura waaw bu 14 jours yi matee nga bàyyi bu la neexee nga téye ko def ko sa wird kay da ngay def ñeenti raka premier raka ixlaas 40 41 42 43 boo paree loo am 40 41 42 43 gannaaw faate ixlaas 40 gannaaw faate ixlaas 41 gannaaw faate ixlaas 42 gannaaw faate ixlaas 43 boo noppee loo am égal 166 waaw kay égal 166 léegi nag boo noppee yow mi nga xam ne da ngaa jubadi yow laay waxal yow mi nga xam ne da ngaa juboo yaa ngi wuruj yaa ngi sàcc yaa ngi wor yaa ngi naan yaa ngi njaaloo nga bugg a jub yow laay waxal bu ko mënul def nga defal ko yow mi nga xam ne yaay mbokkam day naan sàngara day sàcc day nangam sangam mi ngi jaay boppam lu mën a def ci lu bon nga koy defal lii boo paree na nga sikkar allahumma salli ala sayyidina muhammadin alfatix lima uxliqa wal xatimi lima sabaqa nasiril xaq bil xaq wal haadi ila siratikal mustaqim 166 fofal ko ci ndox mu koy naan wala yow mi nga xam ne yow yaa jubadi jikko yu bon yooyu ci yow la nekk yow nga koy defal sa bopp sëriñ pour mu ñaan da ngay bàyyi fen bàyyi wuruj bàyyi jaaloo maanu gàtt tànk yar sa tubay yar say bët gàtt tànk garam place ba soo fa demee da nga stressé garam place boo fa demee rek waaw maanaam
da nga dóor ba xaw a kii nga bëgg a ree tuuti nga dem grand place ba mais grand place bi nekkatul sa place waa grand place bi ñoo war a wéra di la fekk si yow yaa may dégg Arona ok bàyyi lii moom boo ko defalee Fatiha Ikhlas 40 Fatiha Ikhlas 41 Fatiha Ikhlas 42 Fatiha Ikhlas 43 nga am 166 Ikhlas nga jàngal ko salatul Fatiha ba ci mustaxim 166 ëffal ko ba ci kaas muy naan moo xam day tox day sàcc day njaaloo day leer na Diop sama bindi tey kenn waxu ci dara waa kon baax na waaw non baax na pare naa ci waaw mi ngi ci feuille bi waaw 166 mustaxim nga yem 166 waaw mustaxim waaw ki nga xam ne day tukki bëgg mu neex nga fexe nga bindal ko Ikhlas 77 mu boole ko ndoxam géej sangoo ko tukkeem nga dana neex lool tukkeem nga dana neex waaw da ngaa sañ ci kër gu bees nga fay waaj a toxu ji dama def remarque mag ñu bëri biñ leen toxalee ci bi leen seen doom jëlee këru cosaan jëndal leen kër ñu dem fa dañ faa daanu ak rëq yu kenn xamut am na ci yu bëri man gis naa ko hôpital ba tàyyi ñu ne ma maire bi de këram la daanoo amee fracture ci karo yi yu bëri ak catu kër yeeg yëpp da ngay fexe nga tibb ci suufu kër ga boo tibbee ci suufu kër ga nga bind ci Muhammad nga lal ko bind ci Muhammad boo ci bindee Muhammad nga tiim suuf si nga bind lii Muhammad nga sikkar laa ilaaha illallah 40 nga far deel gi nga sikkar laa ilaaha illallah 400 nga far miim gi nga sikkar laa ilaaha illallah 80 nga far xaaf bi xaa gi nga sikkar laa ilaaha illallah 40 nga far ko nga bindaat ko nga def ko ba muy ñeenti yoon nga jaxasi suuf soosu def ci ndox mu set waa kër gi ñëpp nañ ci sangu ba mu jeex mu ne sangu ñetti fan mu ne def juróomi fan mu ne def juróom-ñaari fan ba mu jeex suuf sa nekk ci suufu siyo ba nag nga wesaaroo ko ci kër gi cat du fa duggi dara du leen fa dal di ngeen fa dëkkee luñ tudd kër gi jàmm doo ngeen am asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jaajëf lii waaw ma ne bu weer olof tero bañ la ne benn fan tey la ci guddi gi nga def Ikhlas 10 Ikhlas 20 Ikhlas 30 Ikhlas 40 nga sëlmal nga ne subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar gis nga lii nii subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar nga bàyyi ba xaaju guddi nga wéet bàyyi ba mu sedd nga jóg yaa ngi jaaxle nga sikkar ko 333 sikkaraat ko 333 nga bàyyi boo xëyee da ngay am xaalis subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar waaye gannaaw ba nga defee naafila gi nga jàng ko wala xawla wala quwwata illa billahi al ali al azim nga jàng ko 14 def salatul fatihi 14 nga jàng suratu Ikhlas 501 fois 501 Ikhlas bu nekk day ànd ak basmala boo noppee nga ne allahumma urzuqni alxalaasa wal Ikhlas wal afuwa wal afiyata fi diini wa dunya wal axirati wax di xaajati bi fadli hazihi sura al karima hindaka ya hadi xaajati ya samadu ya samadu ya samadu ya man huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad 14 nga koy def 14 nga julliwaat ci yonent bi allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin wa sallim moom boo koy jàng moom nit ñi ñoo lay bëgg nit ñi ñoo bu dee jigéen da lay nopp bu dee góor ñi dañ lay bëgg allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin wa sallim jigéen ñi bu dee nit ñi dañ lay bëgg dañ lay nopp mun nga ko jàng salaatu boobu ba tey rek bu la neexee nga teewaat sa salaatul fatihi 14 nga ne allah lillahi diinul xaalis allah lillahi diinul xaalis 12 nga ne yaa rabbi bil ikhlaasi xalis xulóobana
minal shirki wal isyaani xaqan taxalasat lii am na ñu koy wérdu yaa rabbi bil ixlaasi xalis xulubana minal shirki wal isyaani xaqan taxalasat 20 fois nga indi seydil istixfaar 10 fois allahuma anta rabbi allahuma anta rabbi allahuma anta rabbi allahuma anta rabbi moom mi nga xamante moo ne may ñaan leen ma may leen incha allahu rabbi du la bàyyi yal na yàlla def tawfiq kayit bi mi ngi foofu jàngale ma ci lépp sax ma nga dafa guddi tey wala waaw demoon naa yal na yàlla def tey moom seex moom daf ñoo gàtte tey moom seex moom génne na fi xam-xam tey mag yàgg na ak yàlla ah mag yàlla may yàgg na ak yàlla